ma yaatal ñii ñëpp ñëw ba tey ñoom seen bopp xam nga macha allah tu vois léegi boobu man dafa naa ne ni nga ko waxee moom leer na ndaxte kuy siis ku ne doo dem uti ji di indi waaw waaw tey quoi si day wax olof waaw quoi si waxal olof de jërëjëf noonu laa tudd ma sama tur bu bees bi voilà non man liggéey Kouthia ma indi fii bu ma def Kouthia show dama dem sama yoon le problème c'est quoi Kouthia musuma taxaw Kouthia joxuma xaalis ou bien Kouthia am na problème ba Kouthia tant Kouthia dafa may wane na quoi si vraiment nice man na nice parce que nice moo ma indi fii man su ma am nga mais quoi bi Kouthia Dia waaw mais le problème c'est quoi mais man Kouthia moo ma indi fii bon man Kouthia show amul xaalis yow kola sa kali di bi mi ngi feeñ télé mi ngi jëndee porte à porte léegi waaw léegi xaaral ba ñu pare ndax ama Kouthia nag Kouthia sa équipe bi nag sa équipe bi doy nañu waar équipe nga songu léegi Kouthia yaa ngi wax sànq ne te man gëm naa ko xam naa ci dara TFM salaire bàyyiwu la fi justement man dama gis ne Futurs Médias télé la ak rajo yow ci rajo ba nga njëkkee nekk ci télé bi après mais da nga doon ngarele xëy si télé bi rajo bi da nga daan ñëw genre da ngay enregistré pour télé bi après ngoon si nga dem ci rajo ba mais depuis 6 mois dafa mel ne da ngaa bàyyi rajo ba sëf ko télé bi lu tax waaw parce que liggéey bi moo yokk te gis naa ne côté rajo amatul lu ma ciy prouver ay satu parce que dama jaar Dunia def fa quelques mois jóge fa ñëw Walfadjri def fa ay at jóge fa ñëw RFM def fa ay at prouver ci rajo far ñu am télé ma bëggoon gën a renforcer doole télé bi moo tax ma doon ne pour ma mën a gën a renforcer doole télé bi il faut que man sama émission ma jàpp ne émission bi dafa bokk ci émission phare yi naa ci rey sama bopp mooy fexe ba lépp lu ma fay def tey rek ku ko seetaan tey yaakaar ne suba boo ñëwee di nga gis lu gën a garaaw loolu donc rajo ak télé bi problème bi mooy il fallait aussi tamit ma jël décision xool ñaari ban laa ci topp bàyyi te comme que télé bi caat la muy soog a ñëw télé bi rajo bi ñëpp xam nañ ko il fallait donc ma ñëwaat ci télé bi pousser ko jox ko beneen appui gën ko may doole pour gën a mën a jox audience télé bi waxuma sama émission bi télé bi pour télé bi gën a mën a am audience parce que bu sa émission amee audience mën ngaa may audience télé bi loolu ci nag moo tax ma gën a ñëw pour retirer wu tuuti ci côté rajo gën a góorgóorlu ci côté télé mais c'est pas permis à tout le monde de le faire parce que loolu il faut nga am tamit nga am foo xam ne borom kër gi daal fay teg wala nga nekk foo xam ne bul ma yàqal dinaa ñëw si loolu li ci am solo daal mooy li tax ma bàyyi rajo ba c'est pour gën a dooleel télé bi tey ci àdduna bi li nit ñi doon dégg ci rajo bi daan ñu ko seetaan ci télé bi ma la koy won ci télé bi nag ñu koy dégg xam ne wax dëgg yàlla rate nañu lu bëri mais télé bi dina leen won lu bëri loo xam ne ci passage Kouthia avant ñuy am télé ñu koy seetaan di ko gis mu nekk rajo télé boo xam ne tu vois et tu entends loolu yaa xam def tu vois et tu entends mais yow ni nga waxee Jax ne da ngay ñëw pour dooleel télé bi di TFM say ay réer ak say ay feeñ nga yor léeg-léeg nga may ñu ak rediffusion dégg nga ñu door ñu yoo xam rediffusion yu yàgg léeg-léeg nga réer une semaine wala nga réer 15 jours ba pare ci gën a dee mooy nga fay sa téléphone fay sa lépp dégg nga gars yi di xam ak ximmi di kii bu la si yàlla xëy nga ñëwaat ne jamet xëy suba ne waa jamet ñëw toog def sa émission comme si dana doo sa expliquer foo nekkoon donc sa réer ak feeñ yooyu da ngay réer pour dem làqatu ji dem uti ji inspiration wala nga dem làqatu ji pour dem dóoru ak sa bain pour catu nekkoon si yooyu daal dañu la abalaale non Aïssatou xam nga ñu bëri dañuy jaawale administration man Youssou Ndour sama nawle la sama collègue la parce que Youssou Ndour artiste la am voix carrière artiste man tamit artiste la mais Youssou Ndour artiste la man artiste la man juddu ma rek rajo am man dama juddu def sama carrière sama premier cassette Kouthia ana daal lii may booy yow yoroo xooj déedéet yoroo ñeex déedéet daal lii moo Kouthia ana daal lii moo Kouthia ana daal lii may booy yow yoroo xooj yow yoroo ñeex daal lii moo Kouthia ana daal lii kooku maa ko def 97 bi ma ko defee Ngoné Ndour moo ko produire kon man artiste laa dama am sama carrière artistique bu ma artiste soxlaa jël ma dafa mel na tey Youssou Ndour soxla woon Baaba Maal bàyyi carrière am topp Youssou Ndour kon Youssou Ndour bu jëlee Baaba Maal ci orchestre am ci société am dafa day comprendre ne que Baaba Maal bi artiste la kon man su ko neexoon def kon man mais su ko jëlee kon def ko employé am
daf koy xam dina xam yan humeur ak yan moment la artiste la quoi bokkul ak ki bind demande je suis signé monsieur Samba Sine demande déclare avoir auprès de vous une demande de travail auprès de votre kii société je suis animateur de talent international j'ai fait la radio j'ai fait lii kooku demande citoyen kese la koo xam ne dafa ñëw demandé mais man artiste la dama sama carrière dama doon def ak comédie musicale damay def comédie dama doon dem ay Italie def ay tournée dama doon ànd ak Youssou Ndour dem ay Bataclan du Jeudi donc bu ma Youssou Ndour bàyyiloo sama carrière artistique pour sama carrière administrative non des fois ma sentir en tant que artiste que dama soxla pour noppali ko wala pour reculer wu wala des fois administration daf lay bëgg def looloo xam ne ay mise à pied di la wax ne non li nga waroon wax démb waroo kon wax wala noonu lu tax nga tardé en 3 jours dama naan mais xaaral écoutez ñoom il faut ñu xam ne man Youssou Ndour sama nawda la sama collègue la moom artiste la day way man comédien laa damay def théâtre damay def ay comédie musicale il faut moom ci état d'esprit boobu waxuma ko de mais xam naa ne fa lay xalaatee danaan kii bu ñu xamoon ne maa ngi moom ñoo bokk carrière duñ ko xoolee kon fonctionnaire boo xam ne dafa dem jàng am diplôme am def formation dugg société bi kooku mën nga ko dóor 3 jours mise à pied wala lële mais man artiste la damay soxla sama bopp des fois nga am ay mauvaise humeur de sa xol du neex mais sa xol bu neexulee nga def émission boo xam ne ni dañuy seetaan naan waa bi Kouthia wax damay dem toog mais loolu Youssou Ndour moo koy mën a comprendre ak koo xam ne am nga état d'esprit culturel ne kii nag artiste la rek il faut ngeen comprendre ko pour mu mën a nekkee noonu mais du loo xam ne dama koy tiitaroo wala dama koy wone wala dama koy jéem a wax ne man waaw dafa am ñu nekk sama ginnaaw non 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 wala mystiquement man am na loo xam ne su ma lu ma neex laay def fii non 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 dama koy def mais xam naa ne su ma ñëwaatee toujours du ma bett nit ñi saa yi ma ñëwee nit ñi la ah mais Kouthia kat namoon nañ ko waaye bi mu ñëwaatee boo ñëwee da ngeen di lu macha allah macha allah mais beneen justement yaa ngi wax administration Kouthia yow fii da nga am statut ci biir kër gi doo fi comédien doo fi rek comédien doo fi rek humoriste Kouthia yow da ngaa bokk ci kilifa yi yow chef de desk humour nga mais man suñu bureau yi dañ ñoo dend mais sa bureau yi moom dafa mel sa bureau yi dafa mel fan yi xale yi nga ko dénk di taxawaa ci couloir bi mais man Kouthia li ma bëgg a xam mooy yow Youssou Ndour est-ce que dafa yàq pilumam ba mu la nommé chef de desk humour waaw chef de desk humour mooy maanaam comédie yi jàng di jàll yi ay ñoom per bu xar ñoom saa neex yi jàll foofu yëpp tey reetaan loo yooyu man maay seen directeur macha allah waaw mais c'est vrai ah comédiens yi nekk ci télé bi yëpp man maay seen directeur donc lépp lu ñu war a def dama ko war a saytu ba pare soo ko visionné jox ko sama supérieur mu daal di koy jàllale mais ci sama oyof ak li yàlla wax ne nit da ngay oyof ñoom des fois sax dañuy fàtte ne dañu war a xëy sax jaar ma ne ma signé liggéey si ñu waaw normalement dañu war a jaar ne ma chef bonjour tey dañu war a def lii war a lii nañ def loo ci xalaat dañuy visionné nii mais man doxuma ci administration parce que artiste la artiste boobu ma doon su fekkoon dama jàng métier boobu ñu jox ma ko tey balaa benn théâtre dafi jàll tey bu jaarul sama bureau du génn war a ma démissionner parce que dama naan dama ko jàng loolu mooy sama métier donc du ma nangu ñuy mais comme que artiste la dama naan ñoom lu ñu def baax na parce que ñoom ñoo jël responsabilité bi mais man doxuma ci ay directeur la su ma doon gis nga loolu du ma ko doxal lu bëri dinaa ko sanctionné fii ci télé bi ah si waaw parce que da ngay xëy suba teel man la da ngay xëy man la balaa ngay def sa émission jaaral sama bureau nuyu ma ba pare nga nuyu ma la noonu lii nga def nii démb neexuma fi nga def nii war a artiste bi nga invité démb ci kii bi warul def nii parce que poste boobu noonu da ngay jàng pour xam ko mais comme que artiste la bu leen neexee ñuy def lu leen neex day neex rek parce que xam naa ne ñoom ay professionnel nañu xam naa ne du ma woo saa neex mukk naan ko li nga def neexul per bu xar li nga def neexul wala diw li nga def baaxul parce que ñoom ils sont des responsables des artistes professionnels comme yow est-ce que sax ñoom xam nañ ne man maay seen directeur laay wax mais moo tamay rek kon Kouthia yow da nga rek directeur pour la forme nii rek vraiment chef de desk nii comme ça directeur pour la forme rek yow ci ngelaw li nii rek mais yow mooy li ma la wax rek mooy loolu yëpp dama ko teg ci oyof rek bàyyi noonu mu jàll parce que xam naa ne du lu may mbubboo war a daraja boo xam ne ma war a taxaw jot bi ma toog pour contrer loolu laa dul am man li may am mooy jotu fexe ba suba émission bi gën a neex fexe ba suba nit ñi gën a bëgg fexe ba suba sénégalais di gën a kontaan di gën a toog di gën a seetaan TFM laa wax de di gën a seetaan TFM man lépp loo xam ne day avancé loo TFM rek avancé loo na Kouthia. waaw mais lépp loo xam ne day avancé loo TFM avancé loo na Kouthia waaye Kouthia yow yaa tàmmal Sénégal loolu loo xamante ni nii man ne ñëpp nee nañ dama am fit mais fit bi nga am man aw ma ko. yow léegi da ngay toog dégg nga jékki-jékki kenn xamul foo meree dégg nga nga di ñëw gedd télé bi ba journaliste bu am chance ba romb la ne la waa Kouthia yi damaa ngi gis télé bi nga yàq kétamee. sa patron yi dégg nga yàq leen kétame dégg nga lu ne nga yàq leen ko lu ñëw si bopp bi nga yàq ko dégg nga ba pare loolu man dama bëgg xam loolu Kouthia yabaate la wala stratégie nga tëral nii dégg nga pour loolu lan la Kouthia mais Aïssatou il faut que nit ñi bàyyi
directeurs yi il faut ñu ibbi seen bureau yi pour Youssou Ndour tegu leen fi pour ñu tëj seen bureau yi dañ ko war a ibbi nit ñi di wax ak ñoom ku ci am problème ñu woo la ne la yow de gis nañu fan yi sa xol neexul war a nga xool nit ki sa gis na kii xolam neexul nga woo ko mais man su ma soxlaa Youssou Ndour bëgg a jaar ci secrétaire am mu ne ma non il est en kii dafa nekk voyagé dafa léegi ma dem soxla Ndiaga ñu ne ma non Ndiaga mënoo ko gis parce que Ndiaga amul bureau bon ma war a soxla du ma gis mais damay toog sama damay naan xaaral man en tant que artiste waxuma en tant que koo xam ne dafa def demande de en tant que artiste xaaral kii sama nawle la quoi bu toogee ñaari fan seetaanu Kouthia Show ñetti fan ñeenti fan dina woote ne waaw sa waa ji lu ko ñu ne ko ah demati na de mu woo ma su ma wooyee ne ma waaw mais lu xew ma ne ko mais sa waay da ngay waaru quoi plateau baa ngi noonu kenn defaru ko temps yi da ngay répété ah duñ ma jox ay micro yu baax dañuy def leen neex caméra yi des fois day daanu mu ne ah boo ma ne ko waaw mu ne ah allo Ndiaga waaw Abou Bilal loo leen jotee waaw mais réglé leen ko problème bi nee naa leen kii Ndiaga réglé leen loolu bi ma demee ba xam ne nag solution bi foofu la mais su ma toogee soxla waa ji mënoo gis may toog sama kër toog sama kër waaw kon yow saa ba toogee sa kër dégg nga wala génn di ñaxtu waa ji nga soxla waaw waa ji laay soxla parce que Aïssatou man dama xam ne sénégalais dañu bëgg reetaan ba nga xam ne li ci ëpp rek li may jàppanteeg waa TFM boo leen ko laajee ci programmation bi la des fois Kouthia war a show war a jàll ñu téye ko aj ko nit ñi téye ma waa Kouthia non yéen da ngeen yabaatu quoi xoolal heure bi man def ma dara rediffusion bi dafa guddee su ko defee affaire damay def pression ba ma yeew na xaar su ma toogee waa ji seetaanul Kouthia Show gisul dina ma allo Kouthia fa ma gars yi dañoo defe kii rek mu kii ñu réglé kon man buntu la boo xam ne stratégie laa ko utee mais du yëpp waa administration du yëpp dara mais nag jot na pour ñoom tamit ñu ibbi seen buntu yi directeur yi di wax ak personnel bi télé bi am na ñoo xam ne xamante wuñu waaw dëgg la du ay caaxaan télé bee nganda nag c'est pas parce que nit ñi ñoo fas seen kanam télé bee dem ba toll foo xam ne nit ñi xamante guñu ñu bëri amaguñu jot donc war nañu renforcer jotaay yi di def ay séminaire di waxtaan di gën a xamante parce que télé bi toll na foo xam ne tey nit da lay romb tey doo xam kan la te loolu wóorul parce que nit mën a romb jël saagu jàmbur dem doo xam kan la ku nekk da nga ko war a xam sécurité ñu ngi def seen liggéey bu baax mais problème bi xam nga fa la nekk mooy personnel bi il faut ñoom administration ñu ibbi buntu yi des fois sax ñu woon nañu ne leen am ndax amul leen naqari war a yow ñaata weer nga fi def am nga contrat saytu leen parce que loolu mooy doxal société te loolu nag comme que ñoom nii amuñu fit bi def ko parce que ñoom duñu ay artistes ay fonctionnaire nañu mais man en tant que artiste damay toog na ak xaaral waa ji dina ma woo parce que waa ji dina ma woo parce que xam na man artiste la su ma toogee ñaari fan ñetti fan dina ma woo te su ma wooyee rek dina am audience moo ko expliquer lu tax ma toogoon mais loolu Jax d'accord nga ne loolu yëfu mettre chanteur non chantage ngay def non chantage la am na benn côté day xaw a niroog chantage mais am na benn côté mooy man xam naa ne waa ji bu nekkuloon homme de culture bu doon tey Cheikh Tall Dioum la moom wala Cheikh Amar la wala keneen dañ may dàq bu doon keneen la koo xam ne du artiste moom société am daf may dàq pourquoi parce que du comprendre ne kii artiste la mais Youssou Ndour il comprend que ne Kouthia sérieusement parler dafa bàyyi carrière am professionnelle pour topp carrière administrative man si kanam tuuti am na âge boo xam ne su ma ko amee damay dem retraite amul ay Kouthia parce que artiste ak dañ la yóbbu retraite dañu may dem par la force mais Youssou Ndour moom xam na ne man artiste laa donc day comprendre ne kii dafa bàyyi carrière professionnelle am pour topp ma defal ma liggéey boo xam ne day xaar fin du mois koo xam ne mun nga amal sa bopp bés bu ne dara wala boo demee tukki mun nga am salaire boo xam ne moom la lay fay par weer man sama salaire bu doon exemple at bi yëpp su ma ko liggéey 1 million laay am mun naa am 1 million ci benn weer mais léegi su ma naree bàyyi 1 million benn weer pour jël ko at bi non war nañu waxante dëgg nag wax dëgg yàlla kon xamal ne kon kii dafa ñëw pour jaayante boppam ak ki nga xam ne moom mooy mais yow jaayante sa boppam ak ki nga xam ne mooy patron def nga fi lu rëy tamit Jax bi actuellement moom tontam ak neen temps baa ngi jël donc dañ taf-tafee def nga fi lu gën a garaaw en 2011 dafa naa mooy at bi ma dugg see ci kër gi def nga fi lu rëy signé fii contrat bi nga amoon moom laa am dégg nga CDI nga am ak contrat d'exclusivité nga xëy suba di xëy Rewmi FM dégg nga def bàyyi question yi ngay posé Rewmi FM di defanteeg Boubacar Diallo fee dégg nga di concurrencer sunu Boubacar Diallo mi ñu yore ngoon si sans gêne vraiment ngoon si sans aucune gêne amoo dara benn état d'âme amoo ko nga ñëwaat fii bëgg a taxaw jàkkaarloog Sénégalais yi di wax non dégg xamul ma wax la mooy li ma wax la maanaam xëy na dem naa ba benn instant bon mënuma gis kilifa gi wala xëy na kilifa yi nga xam ne dama expliqué kilifa yi nga xam ne ñoo ma ŋànkoon ca rajo ba xëy na jubóom ak ñoom ci li ma bëgg ma ne xaaral kon ma tooñ su ma tooñee kon yaa ko tey tooñ non mais li ma la wax noonu man stratégie la ci man ma ne xaaral ma dem defi ma dem cokkaas suuti quoi dem def benn rajo xamante ne des fois il faut may
benn xam nga équipe day am benn saay-saay boo xam ne moo fa nekk quoi il faut nga cokkaas ma dem cokkaas dem Rewmi FM effectivement yàgguma fa bon def naa fa ki ma fa jëloon tamit xam naa ne